لقد برابان شيخ تيجان شريف لقد سن لخيجك شيخ تيجان شريف لقد بر خريط لال تخوال ستلو جنت بيتوت بجيس ركي في وان صب يا وان وود كوال دال اكيوال اك بتخ منان ووي دي جوي غير كاكو فان دغنا با وون كوي dama jorti ni jooyul kem kul ni jooy walaay de kon sax mu janoog ay la xam ne xeb tooy wala te tax sax taxuma jóg ni naa ko fi ñuul tabañ ko ay bal ndax ni laa ko fekkoon walaay du naat naa ni day dellu fent aw daas walaay ni jal bit de du dof booba noon dafay laaj walaay ma xool taar ba mu fenqal mu def kéemaane tanaanaan di xam waaja doon jandaanaan walaay xanaa daal la mu naan waaja getti waa faas walaay moo waral ba ma jóg tey di fent aw taas ne mag tumb fi sax xel di day ci tim faas walaay ne mag tumb fi sax xel di day ci tim faas ne mag tumb fi sax xel di day ci tim faas walaay ba mbooleem ku ni fii naw taxul di seen maas walaay ba gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom walaay yu mat sëg sëriñu gaañu ñuy na teg moom walaay Umarul Fuuti yu kuy moom ci réewi Soodaan walaay am ba baaba ku doon moom ci réewi Baydaan walaay kenat haani mi juum kii dëggal na Tiijaan walaay rijaal yépp ngi riir tey di fekki Tiijaan walaay toj nga gotti bi riiral ba weesu mukk naan walaay gaañu yéemu ci yow nan la Seexu Tiijaan yaa ñu raw dafa yombul ñu wax ko Baydaan walaay yaa ñu raw dafa yombul ñu wax ko Baydaan yaa ñu raw dafa yaa ñu raw dafa yombul ñu wax ko Baydaan walaay saxar baax dafa tolloo wala sunuy mboot walaay alquran di sa cër moom nga loo teley buur walaay nu wax la bés nga taxaw boori mbedd waawaay di nañ ñalaw lii daw daaba yer fekk naas walaay bésu bu keroog ku la gis tabbi aljanay góor yawit sa jot ku mu gis tabbi aljanay góor walaay cheikh samay defaree kal xamul sa tolloo raw nga mboolem kuy awliyaayu yaa foor walaay raw nga mboolem kuy awliyaayu yaa foor walaay kay ànd ak ki ma àndal te bañ di ko wàcc walaay ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj walaay sharif bi jara àndal baleen ñu njaay walaay sharif bi jara àndal baleen ñu njaay walaay intu usdi bi ko jur gàllewul ci Baydaan walaay Hashim Abdu Manaf Mam Xusay ba Adnaan walaay te nga bakk sa mbër bañ ci boole waa Faas walaay te nga bakk sa mbër bañ ci boole waa Faas walaay te nga bakk sa mbër bañ ci boole waa Faas walaay mbërum janax lu mu rëy rëy taxul mu saf muut walaay mbërum janax lu mu rëy rëy taxul mu saf muut walaay mbërum janax lu mu rëy rëy taxul mu saf muut walaay mbërum janax lu mu rëy rëy taxul mu saf muut walaay usuru mu ñag barek lay xool barek ci biir ñag barek lay xool barek ci biir ñag barek lay xool barek daal bu jàpp nga luy naw du xas di la tiim walaay maa balaa caa mu takk dur def doomu walaay maa balaa caa mu takk dur def doomu walaay maa balaa caa mu takk dur def doomu walaay mbokk yaa jara àndal sa tontu lee saas walaay waaye yow ki nga way daa wuteeg ki may raas walaay kuy sa tëb
Asan ak maam Useynu ñi ñaar ay nawle ma nga Makka ci géeri Lansaar wallaay te ma wàcc ci Maodo mi yàgg ci mbaax wallaay ba nërmeelu ca bàmmel ba boole cay xaar wallaay ne saaba yi ko dar tànn naa ci Mansoor da saaba yi ko dar tànn naa ci Mansoor mi daanal ñi fi ne mbër mu yam ci moom góor wallaay fu baay asma sa dem aw tural la ko moom wallaay foo dégg ñu ne baay as ni Seydi Mansoor foo dégg ñu ne baay as ni Seydi Mansoor wallaay te nga fent ci mbay yow mi safo as wallaay saf na saf bi te wonkul kilee ka mattaaw wallaay kenn demul te ku ñëw lem ba xër ci ji wallaay wallaay waaye da baax rek mbay mooy na wet ku mar naa loxo ta kaw loxo ta kaw loxo ta kaw du aziz da baax rek mbay mooy na wet ku mar naa wallaay mana abib miri tekkit moo ne tere daaw wallaay gaañi wet leen Maodo nan du bare wallaay gaañi wet leen Maodo nan du bare xaar gaañi wet leen Maodo nan du bare